Ça va, Miss? Du Miss de ma chérie. Oui, bestie. My bestie, waaw. Ça va. Ça va. C'est que man dama am benn problème. Waa lu xew. Man connexion ñaar dërëm ngir yàlla ñi am connexion ñaar dërëm bu leen ma woo sarax leen ñu rek di ñu xañ kaa borom connexion ñaar dërëm yi ne m'appelez pas s'il vous plaît. connexion ñaar dërëm ba pare nga bëgg a wax kaa bu ko defee danga koy dagg duñu am suite bi bu ñu tëddee duñu nelaw pour lan pourquoi ah tamit bàyyi leen ma waay bu leen ma woo de borom connexion ñaar dërëm yi sarax leen ma rek bu leen ma woo. Allô? Si. Allô? Tidiane? Kaay, Kaay mets le jus, Kaay. Allô? Allô, oui. Allô? Allô? Oui. Allô, oui, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulillah. Ça va, naka journée? Ça va bien. Femme bi sànq, sa femme bi wàcc. Hein? Sa femme bi wàcc sànq nii. Du sama femme de, femme bi wàcc sànq waa. Waaw, femme bi wàcc sànq, bon dama gisuma morom quoi. yow ku la dégg ma yow tamit sama xarit lii kenn déggu la dindi sa écouteur yi nga def wala sa haut-parleur bi en plus maa ngi dégg sama baat di résonner ah yi tamit bu ngeen duggee ci live bi lan moo la tere ngeen dindi live bi ngeen jàpp wala écouteur yi haut-parleur yi franchement ah allô allô Allô, oui, my bestie. oui ma chérie ça va. Ça va bien, et toi? Ça va, alhamdulillah. Man. Allô? Allô, oui. Waa nga ne? Depuis 4 ans. Waaw. Dama bëgg sama benn cousin. Depuis 4 ans da nga bëgg sa benn cousin waaw. Sama benn cousin léegi il y a 6 mois là quoi. Waaw. Après j'ai coupé les et tout ça mais depuis lors mënul génn sama bopp te mënu maa indi ak kenn. Waaw. Ma bëggoon xam nan laay def pour fàtte ko parce que j'ai fait des prières j'ai tout fait damay beew guddi di ñaan pour fàtte ko et xaw ma nan laay def. Da ngaa tëdd ak sa copain boobu. Non, je suis vierge. Daf la bàyyi da ngeen bàyyante. Il s'agit de mon cousin. On n'est jamais sortis ensemble. Attends histoire bi laa comprendre yow ak sa cousin da ngeen di génn waaw. On est connus depuis 4 ans et tout. Waaw. Et depuis lors, j'ai commencé à raconter des choses pour ma coco. Et j'ai coupé les tey dafa nekk sama bopp. Attends yéen ñaar da ngeen doon génn wala yow dong yaa ko nopp sa côté. Oui man kese maa ko sama côté. D'accord yow da nga nopp sa cousin bi. léegi nga wax ko. Waaw. léegi mu ne la. Il m'a pas vraiment répondu. Dama ko raccroché directement mu envoyé un message. Après ne ma c'est ma site et tout. Cela veut dire yow yaa ko nopp mais moom ressentirul la même chose. Exactement. Waa léegi. Après julli guddi yeewu def lu ne mais depuis lors il est toujours dans ma tête. Da nga doon def ay prières pour fàtte ko wala da nga doon def ay prières pour mu appartenir. Non pour fàtte ko. prière mënul ci mbëggeel dara de ma chérie wax dëgg yàlla. Mais kon ban solution la am pour mën ko fàtte loolu laa soxla. Xanaa amoo ñeneen ñu lay doxaan. Bien sûr mais man mënuma nekk ak ma bëggul. Mais bu fekkee ñooñu joxoo leen seen chance ma chérie doo leen mën a bëgg. J'ai essayé mais dama si dugg après ma jéppale te dama si bañ a jëlee ak.
ah waaw boo ci bañee jëlee àq kon dama solu ji sœur gënul parce que yow sa cousin bi nga nopp sa cousin nobu la Oui. àdduna du yàgg ba je sais pas plus tard mais actuellement nii nobu la gëmal yàlla rek te tari sóoratul muñ ñi nga xam ne dañ leen ay xale ngeen mais bis boo màggee ba defaru ba nekk sa digg jamono bay doxantu noonu ba sa cousin gis la dina la nopp waaye actuellement nii nobu la daa gis keneen ku la gën a pare Tu as raison. waaw kay bul ko xaral gis nga nag boo bëggee xaw ma boo bëggee góor respecté la ma chérie bu fa nekk di ko topp yow déjà déclaré nga ko loo xamante ne ñu bari duñ ko def dem nga déclaré ko sa amour nee na la moom siste la jàppee bàyyi ko foofu xalal bu fa delluwaat naan dangay forcer mbëggeel beeg di ko charmer di def ay mbir non ignoré ko bu ngeen gisee kaf leen ree mu yem ci entre cousin cousine boo paree jàll sa jàll boo amee keneen koo nopp xolal di ko fiirloo di ko defloo ay mbir mais bu la leeree ne moom nobu la xam naa am na ku mu nopp keneen moom it deful dara bu kon buñ ko tooñ xam naa dafa am keneen ku jël xolam comme yow moom ni mu jëlee sa xol te yëgu ko moom daa am keneen ko sàqami lancam Ah, mën na nekk de. looloo am sax looloo am léegi actuellement yow lenn rek ngay def ñooñu di la doxaan noonu am na ci ku baax wala amu ku baax Am na si ñu baax moom ñu baax torop sax. ndeysaan may leen seen chance ma chérie may leen seen chance di nga gis ne góor bu la bëgg moo tane yow nga bëgg ko góor ki ku góor ki bëgg la moo gën yow nga bëgg ko góor ki Waaw, loolu moom dëgg la. waaw kay may leen Dina appliquer say. waaw kay may leen seen chance waxuma nga dem tëdd ak ñoom nag garde ta virginité parce que góor ñi dañ lay foye ba pare dem jàll ci keneen te kenn du la respecté garder sa bopp góor gu la bëgg mu respecté la àndal ak moom nga may ko chance am noo koy mayee chance am mooy pour fàtte que leen noonu rek nga mën a def ay julle gi yooyu mënu ci dara pour fàtte góor wala pour fàtte jigéen dangay may keneen chance am di dem ak moom ay plage di génn ak moom xam nga restaurant pas di dem ak moom seen kër di tëdd ak moom restaurant plage ci vacances lañ ne di dem di doxantu di dem may ga tàngana bu la neexee yow yaay seet rek mais noonu nga koy mayee chance am di nga gis bu yàggee kële danga koy fàtte nga concentré wu ba pare boo demee ba sa xel di dem ci merci Khadija sa xel buy dem ci sa cousin bi sax nga jël sa téléphone woo ki ngay génnal wala nga message ko di nga gis bu yàggee kële danga koy fàtte complètement te jamono buy dox di nga gis bu yàggee moom sa boppam peut-être moom mooy dawaat di ñëw sa ginnaaw di xool te bu boobaa bañal Inch'Allah. voilà yàlla Merci baax na beaucoup. courage ma chérie bisous xale la ndeysaan ñëppay bëggante di mu naan bu fii de ko am 10 ans sax bu ñëwoon ma conseillé ko kan ngeen xam ne maa sadik man maa faale li nit ñi di wax ay non kii xale la pour wax ak moom dama koy wax ak moom ba mu ba sàmba di ci dem ba xool lu ci waay man